ngi tudd Bousso Mbaye trésorière groupement des femmes pour le développement de Diourbel GFDD. lan moo waral tey seen daje fii centre culturel. centre culturel li fi waral sunu daje bi mooy dañu bindoon ci weer yi ci ginnaaw benn projet mu tudd dooleel jigéen ci gox-goxaat yi méngoo ak ci li ñuy nekk muy élection yi ñu defoon ci formation de 2 jours. Premier jour bi ñu ngi def la loi sur la parité ak coppite yu yees yi am ci code électoral bi. Deuxième jour bi ñu def technique de communication pour que bu ñu demee di wax ak nit ñi ñu mën nu déglu mën nu dégg aussi suñ message mën a jàll. ñu def ci nag après formation boobu ay causerie ci lu toll ci 12 maanaam fukk ak ñaar dem ci gox yi ci Diourbel yëpp dem ci quartier yi ci sous quartier yi ba ci gën a ginnaawe waxtaan ci projet boobu muy projet de loi boobu muy la loi sur la parité ak doole ji mu am actuellement ci élection yi parce que tamit dañu seen ne jigéen ñi liñ leen dooleelee ci sunum réew xëy na jigéen ñi ñoom message yooyu jàllul ni mu war a jàllee ci ñoom mais avec les causeries yi ñu def gis nañ ni vraiment jigéen ñi soxla nañ loolu soxla nañ ko te aussi déglu nañu dégg nañu wax nañu ñoom it seen lënt wax nu seen métit et aussi ñu waxtaan ceeg ñoom ba yaakaar naa ni fépp fu ñu jaar ñoom bu décision jotatee dinañ xam ne góor ak jigéen ñoo fa tolloole. xalaat boobu fan la leen dëkkale ak yan njeexital la. waaw groupement des femmes pour le développement de Diourbel ñun ay jeunes lañu yoo xam ne dañuy toog di xalaat parce que def nañ fi yaakaar naa yeneen i projet def nañ fi. Criminalisation vulgarisation de la loi criminalisant le viol et la pédophilie def ko 3 mois def nañ fi dundee lu nu moom pour jël gàncax gi nga xam ne moom la nu moom te duñ ko day yàqu ñu di ko defar ci ay jus ay savon et tout ñun dañuy xalaat rek dañuy xalaat li nga xam ne buñ ko waxee ci jigéen ñi parce que ñun jigéen ak jeune daf nu soxal te ay jigéen lañ ay jeunes lañ buñ ko waxee jigéen ñi dañuy dégg dañ ciy am aussi njëriñ xam nga jigéen lu muy am njëriñ ci suñu dëkk bari na mais xëy na dafa xamul parce que information bi parfois dëgg la du télé ñëpp ñooy am jot di ko seetaan du rajo ñëpp ñooy am jot di ko déglu mais ki nga dem toog mu toog ngoon nga dem wax dajale fanweeri jigéen lañ doon ciblé day am jigéen sax am góor mais fanweer lañ doon ciblé mais bu ñu demee suñu feuille de présence dañuy def 30 1 ba 30 mais dañuy am 50 dañuy am 60 parce que nit ñi thème bi daf leen a soxal te fi ñu nekk nii dañu nekk ci élection te jigéen bu nekk ci liste xëy na ak foofa mën a nekkee rek bu sa liste jàllee ci lu mënut doon fa nga ci nekkee la nga ci war a am di nga ko mën a laaj di nga xam ne yow laaj ko am nga ci droit sa àq ak yelleef la ci loolu lañ doon loolu moo tax ñu wax projet bi. communication ngeen war a mëne ba mu àgg wala daj ci jigéen ñëpp. waaw support bi ñuy mëne actuellement mooy saa yu ñuy def suñu ay activité dinañ ànd ak presse bi ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu dëkk presse bi nga xam ne surtout ñu ngi ci suñu dëkk parce que suñu dëkk ñu ngi leen di suivre en plus xam nga jigéen support bi gën a mag mooy nga dem toog ak nit ki peut-être ngay wax ak moom jox ko bu fekkee da nga am sa ay flyers wan ko mu xool bu dee ku jàng mais bu dee ku jàngul nga wan ko ay image pour que moom mu xam ne lii àqam ak yelleef la parce que jigéen ñi jàng ak ñi jàngul ñoo yam ku ci nekk am nga sa àq ak sa yelleef te fi ñu nekk nii affaire bi nekkatul foofu ci gëm-gëm la ak bëgg ak surtout xam nga bëgg ak gëm doyul mais boo xamee li la sa yoonu dëkk may di nga mën a avancer ci lu bëri ci loolu lañ doon dox. Vous avez un grand projet noble lan moo leen ci accompagner si wàllu moyen. oui projet bi nag bi ñu ko bindee parce que ñun projet yi ñu jot a bind yëpp dafa am benn partenaire bu ñuy àndal muy voix leadership des femmes au Sénégal VLF moom mu ànd ak ceci Canada wax dëgg yàlla parce que bëgguñu woon di def ay yenn yi mu nuy sonal te ay jeunes lañ. dañu doon am suñuy idée mais VLF ni mu dikkee ak façon bi muy liggéeyee ak jigéen ñi kooku loolu la jigéen ñëpp soxla te parce que moom da lay liggéeyloo jox la ay moyens laaj la ay justificatif mais topp la dara aussi jigéen ñëpp yaakaar naa loolu lañ soxla VLF aussi tëjalul buntam kenn jigéen ñu Sénégal comme ñun ñu def appel à la candidature dafa jot ñu yëg ko rek
ñu dem vraiment ñeneen noonu lañ ko yëgee te ñu nit bëgg nañ ku ci saa yu amee Sénégal surtout Diourbel na ñëpp déposé pour que ñun ñu ëppale raison yi yëpp parce que bu Diourbel ñëpp amee dafa mel ne groupement des femmes ñu am parce que ñun lii suñu sañoon day law groupement yi di am lu ñu def xam-xam bi di law si jigéen ñi liggéey parce que wax dëgg yàlla tur wuyu na boroomam groupement des femmes pour le développement de Diourbel rek la ñuy doxunu leneen di ñaan yàlla mu kàttanul na si. Est-ce que vous êtes prêt de rencontrer tous les candidats, je peux dire? Oui, tous les candidats, oui. Duma ni non parce que ñun politique nu pour dire vrai politique nu demuñu ànd ak kenn parce que ay jeunes lañ te amaguñu vision boobu vraiment vision liggéey lañ am mais pourquoi pas les candidats parce que les listes sont paritaires et day am ay jigéen candidats yooyu ku dikk xëy na dinañ la wax loo xam ne di nga ko gën a xam jigéen ña nga àndal gën koo xam su ko defee bu liste boobu majoritaire boobu gagné wala proportionnel bi jigéen gu ne am ci sa àq ak sa yelleef rek. kàddu gu mujj gi mooy vous êtes une voix autorisée dinañ di jëm si élection ñoo ngi dégg si réew bi ay violence yéen jigéen ngeen yéen a jur yéen a yaay ban message ngeen di lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy def lu mel nii. waaw loolu am na solo parce que tamit élection du violence nekkuñu ci mbiru parce que bu ñu demee ba ca mbañ gànc ga violence amatu fa violence bi amu ci solo li ci am solo mooy képp ku mën a voté mën a am sa carte électeur te am ko bu bis baa demal ci fi ngay voté na la ko jaral ak lu mu mënti doon loo xat-xat parce que vote mooy priorité parce que ki yor sa dëkk yor ko ay at benn jour bi ngay perte pour voter kooku yaakaar naa ne sa vote moo ëpp solo loolu kon na ñëpp voté appel nag wax dëgg yàlla ñuy woo ñëpp ci calme parce que tamit violence fajul réew mu yàqu violence a ko yàq te suñu Sénégal gi xamuñu violence xajuñu ci violence suñu Jurbel bi ak dëkk yi ci Sénégal yi xajuñu ci violence li nu xaj mooy voteel ki nu am yaakaar xam ko ne ko li ci dëkk bi surtout di gëstu xamal ne ko ñun xam nañ lépp li ci dëkk bi pour que kooku bu toogee mën nu bàyyi xel lu mu bëgg a def dañuy xalaat lu mu bëgg a wax dañuy xalaat loolu daal laay ñaan ñëpp yàlla may ñu élection yu jàmm élection yoo xam ne suñu borom da ci wis ndox mu sedd ki yàlla tànn mu tànn ko ci jàmm moom it mu gën ci gox bi loolu la ñuy ñaan ok